أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki dëkkandoo yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi murid yëpp noo ngi leen di nuyu te yëkkati am njaal di yëkkati ab ziyaara jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi toogee jataayub Cheikhul Xadim di ko jaale di ko ziyaara rakkam soppeem xaritam Cheikh Saalixu Mbakke Serigne Cheikh moom Serigne Saalixu ak Cheikh Ahmadou Mbakke moom Serigne Saalixu moom Xaadimu Rasuul di ko jaale it Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad ak rakkam yëpp nag ak doom yëpp ak sët yëpp ak bokk yëpp ak seex yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp sax di seere it ay seere ci moom rek li ci jiitu mooy ñu xam ko ci sama ngone boobe ma ko xamee ba bi ma ko mujjee gisuma lu soppi ko ci moom lu weesu am li wax istiqaama jub te sax ci jub fonk alquran fonk julli mbooloo fonk xasaayid Seexul Xadim ak wérdi maa xosi ak wérdi yu baax yëpp bari lim yu muy jàng ci xaside yi waaye wóolu sëñ beeg bëgg ko ak gëm ko fonk addiya lool nangoo liggéey lool jaamure lool ci lu yoonam ne wut mën a yare lool nangoo jàngale lool di ci jànkoonte coono yu bari ba jamono ji melagut nii waaye fexe ba nit jub fexe ba nite jaraloon ko lu ne te loolu mooy liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba ci doomi Serigne Touba yi daa bay bu noppee mu fab lépp jox ko doomi Serigne Touba yi wuti lu mu dunde ba laq seeni ngërëm ñoom ñëpp rawatina Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou jébbaloon maa ngi fàttaliku bis ma seeti ko fekk mu dem siyaar yi Sëñ Abdou Lahad may bëgg a dem mu far ñëw ne ma li ma lay indil de tey ab sëriñ la bu neex ma ne ko mu ne ma sëñ bi de wax na ma kàddu goo xam ne yow laa koy njëkk a wax ma ne ko waaw mu ne ma nee na ma Seex de maa ngi lay indil yóbbante boo xam ne ndigal la lu ma jëli Sëñ Tuubaa ne naa la ko wax nee na ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma Sëñ Tuubaa nee na gërëm na la loolu yi sama nobbee ma ko may mu ne Sëñ Abdoul Ahad moo ko ne Sëñ Tuubaa yónni na ma ci yow nee na gërëm na la te boobee day lii mu mën a gu ko waaye lam mën a ko si néew daawut génn doomi Sëñ Tuubaa yi lu mu am rek jox ko Sëñ Abdoul Ahad waaye boobu jamono naqari na waaye mu boole koog yori dongaam di leen jubbanti di leen jàngal te lu mu bay jox Sëñ Abdoul Ahad ba Sëñ Abdoul Ahad yónni wax ko ne ko Sëñ Tuubaa nee na gërëm na la kàddu googu nag di gu rëy rëy goo xam ne taalibe ba njëkk a jébbalu ba ci bi mujj jébbalu loolu rek lay ngërëmul Sëñ Tuubaa moom nag ba mu koy am nga war a xool kañ la ak lim fi liggéeyaat lan la booba day door a jóg rek boo ko doon misaal ci ay jaar-jaan day door a jóg mënagul lii mu mën ba def lii mu def booba la ko Sëñ Tuubaa gërëmoon mu wéy nag di def lu koy Sëñ Tuubaa di gërëme ba tey jii mu fekki Sëñ Tuubaa fekki waajuram ba mu diis lool Cheikh Mamadou Mountakha ndax yaakaar ji mu amoon ci moom ak ni mu ko doon wettilee lu mu mas a yëkkati rek kenn du ko ca man manis naa wax sax ne moo cay man bokk waaw manis naa wax ne sax moo cay man boole di jëf te du ci boole wax di wane exemple ci ak taalibe ci lépp nag ci lépp am diine lool
lool lool sàmm lool sunni doon sunni yu bu mat sëkk waaye doonu murid saadiq sëriñ Cheikh Saliou moom moo fi bàyyi ko jébbal nañ ko boroomam denc ko ca penku sëriñ Saliou sëriñ Moustapha féete sow sëriñ Cheikh féete ko penku ñu seq sëriñ Saliou bis na ki tey kilifa nag bu génnee àddina dañ koy suturaal ba jébbal ko boroomam door koo yëgle loolu moo tax As-Samadiyya ak bànqaas yi ci aju ñoom li fekk noppi wuñ ko duñ ko yëgle donte nag yëgle bi dana yaatu ci barab yi ñuy yëglee waaye nun sañuñu loolu kon nag biñ ko jébbalee boroom ba noppi nag ñu ngi leen koy tàggee di leen ko yëgal di wax képp ku dégg suñ kàddu gii rek lu mu guddi guddi na nga ko ñaanal suratul ixlaas fukki yoon te lixlaas bu ne ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim te boo ca noppee nga teg ca Faatiha ak fukki lixlaas ak benn yéene ko as Seex Saalihu moom Seexul Xadiim mam fekki tey ak Sëriñ Moustapha doomam jafane yàlla dolli seeni leer ak seeni jéggal ak seeni yërmande képp ku man julli googu yi ñuy defal ko faatu it lu mu guddi guddi balaa bët set na nga ko defal te na nga tegale ñetti fan di ko defal ñetti fan yu jëkk yi lu waay man ci lu baax lu waay man ci jàngal Alxuraan lu waay man ci durus xasaayid Seexul Xadiim ak xeetu fidaa u yëpp nag yëpp lu waay man rek na ko defal liggéeyal na lislaam liggéeyal na yoonu murit liggéeyal na xeet wi liggéeyal na réew mi ñëpp a ko war a delloo njukkal tey kon nag as Seex Saalihu Mbakke yàlla na ko yàlla jéggal as Seex Saalihu Mbakke yàlla na ko yàlla yërëm as Seex moom Sëriñ Saalihu Mbakke yàlla na yàlla dolli ay leeram ci daraje Sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla daldi wane leen baayam ba ak maamam ja mu dëkk ak ñoom ba faw yàlla na yàlla tax si barkeem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu لغيرنا إبليس وهو انصرفا هدمت باطلا بحق فزهق